mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah nuyu naa ñëpp fas yéene def waxtaan ci jàngoro ji ñuy tuddee hémorroïde waaw jàngoro yi Kajoor ndax gis nañ ne jàngoro ji bëri na te am na ñi ciy laajte yenn saa yi ay leer la hémorroïde ñëpp a ko amee waaw pour muy leer kenn ku ne ci ñun amee nga hémorroïde lan mooy hémorroïde cër bi nga xam ne mooy cëru tuurukaay dugub bi cër bi fare suuf nga xam ne booy dem gannaaw kër fa la mbiri di jaar di génn cër boobu dafa am ay caas yi nga xam ne ñoo ko gétt ñoo ko wër man maa leen tuddee caas rek ndax dañoo xaw a am melokaanu caas naam caas day dëgër waaye ñoom dañuy nooy waaw kon ay veine yu ndaw ñoo nekk ci ñoo wër anus bi waaw cër boobu ronu nañ seen njëriñ mooy nit ki bu soxlaa dem gannaaw kër bu soxlaa dem toilette ñu taawee ko ndànk yi war a génn boo noppee ñu dellu seen place loolu mooy seen jël ki nga xam ne nag dafa amee feebaru hémorroïde yi dañoo feebar moom même bu soxlawul dem gannaaw kër yooyu dañuy taawee en permanence fu ñu toll dañuy taawee kon hémorroïde ñëpp a ko am moom kay hémorroïde dañ fay nekk wér wala ñu nekk ko feebar ndax seen njëriñ bu baa leer léegi gis ay hémorroïde tam wér hémorroïde yi dañuy nekk seen place soo sax su yittewoo dem toilette soo demee ñoom ñuy taawee yi war a génn boo noppee ñu dellu seen place ki nga xam ne hémorroïde yi dañoo feebar moom soxla dem toilette ñàkk soxla dem moo ci yem day taawee ko rek waaw ki hémorroïde tam feebar day ubbi day tijji ko fu mu toll am na niveau bi nga xam ne boo ca tollee du yem ci taawee ko rek waaye yi faree biir day am yuy génn def foofu benn gàmb def foofu picc moo tax ñenn ñi naa la dama amee sama hémorroïde daf def picc waaw ñenn ñi buñ demee toilette ba pare yooyu loolu buñ paree dañuy gis mu génn mu duggaat muy dugg ndànk-ndànk am na ñi nga xam seen hémorroïde toll na ci niveau bi nga xam ne loolu di génn du duggaat biti rek lay pare parce que feebar bi moo toll ci niveau boobu kon noonu lañ ko mën a leerale bu ko defee nag ñu leeral ne hémorroïde feebar la bi nga xam ne li koy joxe bëri na ñu gis ci lu mel nii ay at waaw boo am na ñi nga xam dafa leen dal parce que dañoo jëm mag waaw dañoo jëm mag seeni bërëb yooyu seen veine yi amatuñ doole waaw nasax donc c'est parfois lié à l'âge maanaam yenn saa yi am na feebar yi nga xam ne day dal nit rek fekk dafa jëm mag waaw dafa jëm mag rek waaw moo tax ñu naan mag rek doy na feebar ndeysaan am na ñi nga xam ne nag hémorroïde dafa leen dal parce que seen dundin maam yi ñuy lekk moo amul yi ñuy tuddee fibre am na li ñuy tuddee fibre alimentaire kenn ku ne waroon am say ñam ci yi ngay jëfandikoo ci wàllu lekk ndax fibre yooyu ñooy tax nga mën a reesal ñooy aar sa mbàq mi waaw aar sa colon bi waaye dina tax nga mën a reesal waaw fibre yi fibre yi dañuy soppeeku ay sentinelle ci sa biir bi di aar sa yaram waaw fibre nag da nga koy fekk ci fruits yi da nga koy fekk ci légumes yi da nga koy fekk ci yenn céréales yi lu mel ni dugub waaw kon fibre alimentaire baax na am na ñi nga xam ne hémorroïde leen ko teg mooy xëy na toogaay bu bëri waaw dañoo sédentaire duñ yëngu lu bëri xëy na seen liggéey moo ko laaj wala duñ nit ñi sawar dañuy toog bu bëri duñ tàggat yaram duñ doxantu duñ def dara waaw nga dem ba hémorroïde dugg la waaye am na ñi nga xam ne daal na leen fekk dañoo tollu diggante nekk jigéen wér ci jigéen ñi
waaw jàngoro yëpp jigéen wérul am na ñoo xam ne fuñ wanne lor hémorroïde mën na leen dikkal waaw kon yu bëri la am na ñi nga xam ne hérédité la ci ñoom dañ ko doon ndono la rek seen famille noonu lañ mag dañuy faral di amee hémorroïde waaw mais jamono ji ñu toll nii moom cause principale bi mooy alimentation waaw nous mangeons tellement mal ba feebar yu bëri la ñuy lekk moo ñu ko teg li ñuy lekk épicé na lool te bu doon épices yu naturel ñoo ko wax ñu ne waaw waaye bouillon yi nga xam ne moom la ñuy def ci suñu togg yi mu jox ko cafka yokk ko xorom si ak yeneen yi carax yooyu rek bokk na ci mën a tege ay tawat surtout bi nga xam ne moom la ñuy wax hémorroïde waaye li ñuy lekk naqari naa reesal waaw ceeb bi naqari naa reesal bu tooyal sax ñu ne wax mais naqari naa reesal mburu mi naqari naa reesal waaw ñun Sénégal dugub ceeb lañ ko jëndee waaw gis nga dugub dara gën a ko neex a reesal waaye ñun dañ koy jëndee bañ na ko bu ñuy jënd mburu dugub ba daanaka moom faraatal luñ ko beneen mburu bi lañ gën a faraatal mooy gën a jar mburu bi nga xam ne bële lañ ko liggéeyee te mu xaw a naqare reesal waaw wala pat yi waaw surtout ki nga xam ne dèjà yow yëg nga ne am nga problème digestion da ngay amee ballonnement da ngay seere da ngay amee gaz intestinaux tu es exposé hémorroïde dal la parce que yooyu dafa bokk ci mandarga hémorroïde waaw ballonnement seere biir bu bëri gaz yaram bu tayal waaw hémorroïde mën am na niveau bu muy toll dee ba jàpp say cër bu dee góor nga sax mu xaw laa tax nga ñàkk sawar waaw yooyu yëpp hémorroïde da koy def moo tax signes yooyu sax bu nekkee ci yow rek te hémorroïde duggagul changer sa alimentation di lekk lu am fibre waaw ndax du képp ko am ballonnement ak seere da nga am hémorroïde mën nga ko amee te yeggu ko ci hémorroïde waaye dafa nekk alerte loolu nañ ci bàyyi xel kon une alimentation saine lekk lu sell fonk naan ndox di tàggat yaram di doxantu waaw boo ko defee rek day tax boo lekkee facilement da ngay digérer te booy digérer rek normal mën nga mucc ci hémorroïde waaw bu ñu waxtaanee ci jàngoro toujours day am ñuy xaar ñu joxe ci tegtal hémorroïde bu mu ci mën a doon ndax dañ naan forme interne ak externe waaye yëpp jàngoro ji la rek externe moom mooy jàngoro ji bu demee ba mënatu yem ci biir niveau bu muy toll moom muy génn di def gamb boobu wala soccet boobu wala picc boobu waaw wutal kon yow mi feebar wutal banti salaan ak xobi salaan nga boole bant yi da ngay daggate bant yu yem juróomi bant xob nga bu loxo nga baxal ko juróomi minute ci liitaru ndox genn wàll nga teggi di ko naan digg kaasu weer suba ak bëccëg ak ngoon salaan lu mën a faj hémorroïde am boobu wala njàndam sungufu njàndam nga wut ko digg ko dugg ndaw ci digg kaasu ndox mu tàng suba ak bëccëg ak ngoon digg kaasu weer ndox mu tàng nga natt digg ko dugg ndaw ci sungufu njàndam def ko ci bàyyi ba ndox mi nugg nga naan suba ngoon ñi nga xam ne seen hémorroïde dafa génn bu mu ne am xob yi njàndam yu tooy xob yu tooy njàndam ñu baxal ko ci ndox mu takku bu baxee ñu def sotti ko seen benn beñuwaar maanaam dañ ciy mën a topp waaw hémorroïde boobu di génn waaw baxalal xob yi ñàndam ba mu bax ci ndox mu bëri xob yu bëri nga sotti ko sa beñuwaar boo mënee mu ne am xob yu tooy yi moo gën nga sotti ko sa benn beñuwaar boo ko defee nga xaar tuuti parce que wóor ne sa yaram ñeme na ko nga dëju ca nga toog ca waaw toog boobu ngay ci toog rek mën na delluwaat hémorroïde bi waaw léegi muy génn mu dugg léegi nag bu duggee li des mooy naan ay garab mu faj ko ci biir waaw loolu nag doo ko def benn fan rek am ci résultat benn ci même jour bi looy def di ko topp la waaw man sama niveau nag garab gi laa ci liggéey tuddee ko hémostop hémorroïde buy génn nag bu faree biir rek bu mu ci mën a doon garab gi da koy faj ba mu wér am na ñi nga xam ne sax faj na leen te dañoo war a def opération garab gi faj na leen maa ngi koy digal ñëpp